seen chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. ñu jotoon a agsi ci waxtaan wi leen waxtaane ci maam Cerno Ibra Faati, jamono yi nga xam ne sëñ bi mi ngi dem ci géej gi te tubaab bi convoqué ko ca Ndar mu war a wuy ji. sëñ bi daal di yebal maam Cerno Ibra Faati jox ko bataaxal mu dem ngir jox ko borom Ndar. bam demee it mission bi ko sëñ bi yónni woon mu doxal ko ngeen ji doxal joxe mission booba ngeen ji joxe, waaye bi mission ba matee tubaab bi it dafa sàkku rek ne sëñ bi ñëw wuy si ko. ba nga xamee ne ñëw na, bi mu agsee sëñ bi moom it daal di waaj daal di dem Ndar, mu daal di koy dénk njaboot gi ak taalibe yi. nga xam ne kon sëñ bi bi mu waajee yoonam wu jëm Ndar, nga xam ne yoon wu dana fa def maanaam Gabon dana fa def juróom-ñetti at lu manqué tuuti, ci la ko tànn moom maam Cerno, nga xam ne mooy ki bëggoon lool ba noppi sëñ bi daal diisoog moom ci lu bëree bëri. mu tànn ko mu wuutu ko ci jiite taalibe yi maanaam njaboot gi ak taalibe yi yëpp, ak gindi leen teg leen ci yoon wu jub, yoon wi nga xam ne moom la leen rëddal comme ni mu ko dénkee. moom mu jiite maam Cerno jiite jàngal ñaari doomam yooyu ak yar leen, si Mudu Safa ak Sëñ Fallu, ak yar njabootam gi. noonu it mu daal di tànn ñeel mbokkam mu maam rakkam yooyu ni mu ko tànnee mu taxawaay boobu, nga xam ne kuutaay loolu dafa nekk kuutaay loo xam ne nii xew-xew bu màgg la bu taarixe ci dunduk murit gépp. ba noppi mu nekk it ci dunduk maam Cerno Ibra Faati mu nekk lu jagoo ci moom, nga xam ne loolu dafa nekk loo xam ne nii dafa yàgg lool, ndax mu nekk relation ak ñaari mbokk maanaam ñaari mag ak rakk yoo xam ne ñoo bokk, ak diggante it relation it ki nga xam ne moo ko jàngal alquran ba mu mokkal ak it yar ko, nga xam ne moo nekk sayxu murabbiyam ba noppi it mu nekk ki nga xam ne nii nekk taalibe ci sëñ bi, nekk rakkam di taalibeem, nekk taalibe bu matal, nekk murit bu dëggu, nekk murit saadiq. nga xam ne kon sëriñ bi wax na ko mu yenu responsabilité bu màgg bi depuis bi mu nekkee gone, bi mu nekkee tu tànk, nga xam ne loolu sëñ bi da koo yar ci moom, def ko ci moom. nga xam ne bi nga xamee ne sëñ bi it dem na ci géej gi, taalibe yi daal di ne ci wetu maam Cerno, ñoom ñëpp ñi ne ci dox ne ci gannaawam jébbal ko njiit li mu jiite ko, ñi way ci ndigalu seenub sëriñ Tuuba nga xam ne moo ko digle woon. maam Cerno it daal leen ni
wammat jëme leen ci yoon wu dëgg ak maandu ak jëf ak liggéey. ñoom ñëpp ñu booloo seen kàddu, ñoom ñëpp ànd nekk benn, nekk taxawaayu benn waay ne ci gannaaw maam Thierno Ibra Faty. moom it mu nekk koo xam ne it da leen a jiite gu mat sëkk, doxe kilifteef gu mat sëkk, ànd ak taalibe yi. mu def ko nag ci jagleeg suñu boroom ak it ci barkeelu sëñ bi, nga xam ne tubaab bi lim yéene woon mooy bu yóbboo sëñ bi Gabon ngir tumurankeel ko, ngir sànk ko, bu ko defee yoon wi mën a tas, ku ne dem seeti feneen. waaye maam Thierno ak taalibe yi mag yi ñoom ñëpp ñi dajaloo ci gannaaw maam Thierno ànd ak moom, nga xam ne pexe mi nga xam ni moom la tubaab yi fexe woon, plan yi doon teg yëpp ngir fay yoon wi, plan yooyu dafa mujj échec. nga xam ne loolu lañ bëggoon. nga xam ne ci lii it daañ leeral wax yi nga xam ni nettali yu dëgër nga xam ne taalifkat yi ñiy taalif andi nañ ko, te bi ci gën a wér mooy Cheikh Mouhamadul Basir doomi Sëriñ Tuuba andi na ko ci téereem bii di Minanul Baaxil Xadim fi siirati Sayxil Xadim ci page 90 ba page 94, nga xam ne mooy ngën ji téere bi nga xamee ni taalif nañ ko ci dunduk Sëriñ Tuuba, nga xam ne moo wax ne te it téere boobu leeral na ci ni ñuy liggéeyale xam-xam ak lislaam ak dundal xam-xamu tasawuf bu sell. nga xam ne kon da ciy wax ne sëñ bi dafa dem bàyyi njabootam gi ak taalibe yi, mu daal di fop kilifteef gi jébbal ko maam Thierno Ibra Faty mu wuutu ko ci njaboot gi ak taalibe yi. nga xam ne bi mu saxee Ndar ab diir da ko daal di bind ab leetar, daal di koy joyal mbir mi, maanaam jox ko mbir mi, digal ko ne ko na nekk ak njaboot gi ci dëkk bu ko neex ci dëkkam yi. nga xam ne kon sëñ bi ba mu tukkee dem ci Iliya maanaam Gabon, sëñ bi maam Thierno dafa sax ci Mbàkke Baari ci Jolof ngir yéwénal mbay mi, ndax jamono yooya sëñ bi muy dem ci géej gi, jamono yooyu daa nekk mujjantalu nawet, nekk ama jay sasin 1313 ci gàddaay gi. mu daal di toxal njaboot gi ak bagaas yi daal di dem Mbàkke Bawol. mu daal di taxaw nag ci dénkaaneb sëriñam ak di magam ngeen ji taxaw, daal di murit yëpp dajaloo ci moom ànd ak moom. maam Thierno Ibra Faty nag daal di taxaw ci li nga xam ne moom la ko sëñ bi dénk ci jàngale mbooleem fànni xam-xam yi, nga xam ne sëñ bi moo ko jàngal, mu sax ca di jàngale. mu daal di fop sëñ Daam Abdourahman Lo ngir muy jàngale alquranul karim, nga xam ne moom wàllu njàngale alquran mi moom la ko jox. daaraam juuju it doomi sëñ bi, njabootu sëñ bi fa lañ nekkoon doon jàng. nga xam ne moom it sëñ Daam moom it sax ci njàngale ma, def ko nam ko war a defee, taxaw ca taxawaay bu mat sëkk, ak yeneen doomi taalibe yi nga xam ne yi dañoo nekkoon foofa ci moom di jàng. mu daal leeni
dëkkal foofu ci daarul alimul xabir nga xam ne foofu la nekk di jàng sëñ Daam Abdourahmane Lo maanaam njabootu sëñ bi ak njabootu taalibe yi ñu nekk ci sëñ daam di fa jàng nga xam ne ñu bëree bëri mokkal nañ alquran ci juróom-ñaari at yi nga xam ne sëñ bi sax na ko ci géej gi kon sëñ Daam Abdourahmane Lo maam Cerno desal na ko foofa muy jàngale alquran noonu it sëriñ bu màgg bi nga xam ne mooy sëñ Ahmadu Ndumbe moom it nekk moom it di sëñ bi santaane rek mu nekk ci di tarbiya taalibe yi ak di bay di andi ngir dundal njaboot gi yooyu yëpp mu nekk ca nga xam ne loolu ca la nekk ànd ak maam Cerno Ibra Faati nga xam ne liggéey ak di andi addiye ji moom loolu doon def maam Cerno it nekk ci loolu yor njaboot gi yor taalibe yi ki ñuy wax maam Cheikh Ibrahima Fall moom mi ngi woon Ndar di gëstu fan la sëñ bi nekk ci ban réew la nekk ak di waxtaan ak colonialiste yi di leen leeral dëgg-dëgg sëñ bi di leen wax ne ku wóor la bu ngeen xamoon dëgg-dëgg xam du ngeen déglu rambaajkat yi nga xam ne ñoo leen jaxase ak moom ba ngeen yóbbu ko Gabon waaye loolu lépp it maam Cheikh Ibrahima Fall moom it day yónnee ay addiye ju bari maam Cerno Ibra Faati nga xam ne boobu moo yore njaboot gi ak taalibe yi yónnee ay addiye yu bari moom maam Cheikh Ibrahima Fall ñi ñëw ci ndénkaani yi nga xam ne Seexul Xadim dénk na ko maam Cerno dénk ko it taalibe yépp nga xam ne Cheikh Mouhamadul Basir leeral na ko ci ay leetar yi limu nga xam ne Sëriñ Tuuba jamono yim nekkee ci géej gi moo ko yónni woon maam Cerno Ibra Faati nga xam ne leetar yi limu la bi ci njëkk mooy bismillahi rahmani rahim innahu min abdillahi taala wa qadimi abdillahi taala sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ila ixwanihi wa axawatihi fi ddiini wa fi ddiini umuman wa xusuusan amma baadu fassalaamu alaykum ثم بعد سلامي عليكم إني آمركم بتقوى الله تعالى العظيم فإنه تعالى أكرم من كل كريم وآمركم باقتفاء ما أتى به منه تعالى المصطفى عليه الصلاة والسلام وبركة تصطفى وآمركم بالتعلم وبالتعليم لوجه الله تعالى الكريم العليم وأوصيكم بامتثال أوامر واجتناب النواهي وبالتغافل عن المعاصي والتجرؤ وملازمة ذوي الملاهي وآمركم بالعمل بالمعلوم مع الأدب فإن هذه الثلاثة وسائل العرب والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ما عملتم بوصيتي هذه التي لا تنتهي خيورها ورحماتها ثم اعلموا بأني متى أطلقني الله تبارك وتعالى بجاء المصطفى عليه بآله وصحبه سلاماه أتاكم شخصي واللفظي ومعناي إن شاء الله تعالى
wa ma dalika ala llahi bi aziz nga xam ne lettre boobu jamono yi sëñ bi nekkee ci géej gi la bind maam Cerno lettre bii nga xam ne da koo bind taalibe yépp bokk ci, ñëpp bokk ci, njaboot gi ak taalibe yi ñëpp bokk ci. mu ne lettre bi mi ngi jóge ci jaamub yàlla bu kawe bi di liggéeyal jaamub yàlla bu kawe bi, xéewal ak mucc yàlla na nekk ci moom ak ñoñam ak saxaabaam te yàlla barkeel. lettre bi nag mi ngi jëm ci ay mbokkam, maanaam ay mbokkam yu góor ak mbokkam yu jigéen ci diine ak ci deret, moo xam dafa jagoo maanaam ñi nga xam ne nii ñoom la jagleel lettre bi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a yey ak ñi nga xam ne ñëpp la ci bokk yam, maanaam ñëpp ci bokk yam, lettre bi ñëpp ci bokk yam ak ñi ci gën a jagoo. gannaaw loolu nag jàmm yàlla nekk ci yéen. gannaaw sama nuyoo ci yéen nag maa ngi leen digal ngeen ragal yàlla mu kawe mi te màgg, ndax moom kat yàlla moom képp kuy tedd moo la gën a tedd. maa ngi leen digal it ngeen xencu li nga xam ne nii moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi muy sunna. maa ngi digal ngeen topp ko. maa ngi leen digal it ngeen xamlu, ngeen jàng te ngeen xamlu it ngir jëmmi yàlla, ngeen xamlu xam-xam ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne nii mooy ku tedd ki di aji xam. maa ngi leen digal it ngeen topp ndigal yi te bàyyi tere yi, te ngeen moytandiku mooy yàlla, ak it na ngeen moytandiku di takkook ñi nga xam ne ay caaxaan rekk lañuy def, di fooka caaxaan. maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku di takkook ñi nga xam ne ay niti caaxaan lañ. maa ngi leen digal it ngeen jëf li ngeen xam, maanaam li ngeen jàng ngeen jëfe ko. maa ngi leen koy digal te ngeen takkook teggiin, ndax ñett yi day lu waay di wut rek ñett yi mooy moyen bi nga xam ne ci nga mën a jaare ba am ko. ñett yi mooy topp ndigali yàlla yi, moytu tere yi, ba noppi it takkook teggin. daane jàmm yàlla nekk ci yéen ak yërmande yàlla mu kawe mi ak barkeem. feeg yéen a ngi jëfe sama ndénkaane lii de nga xam ne ni feeg yéen a ngi koy jëfe aw yiw du jeex ci yéen mukk. maanaam fa ngeen toll yéen a ngi amu yiw te it yéen a ngi am yërmande. maanaam li di nekk ci aw yiw ci biir ndénkaane li ak yërmande du jeex mukk. na ngeen xam ne man mii nga xam ne maa ngi gamoo, saa bu ma yàlla mayee ma dellu si, maanaam saa bu ma lii ma nekk su ma ci génnee danaa ñëw ci sama jëmm ak sama kàddu ak samay maanaa bu soobee yàlla mi nga xam ne nii moo màgg te kawe, te loolu nag jëfewut yàlla. leetar bi day leeralal maam sëñ bi day leeralal maam Cerno Ibra Faati yoon wi nga xam ni mooy yoon wi nga xam ne nii moom la war a jaar, yoon wi nga xam ne ci la murit yi war a jaar topp ko. mooy bi ci njëkk mooy ragal yàlla ak topp li nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi, ak bàyyi li nga xam ni moom la yàlla tere, ak sax ci xam-xam buy jariñ ak jëf ju baax, ak ut teggiin yu rafet ak jikko ju tedd. ba tey it day wane it ne sëñ bi mi ngi ca Gabon, maanaam te lu lépp nameelu suñ borom la, yàllaa ko dogal ca azal, dogalu suñ borom la mu war a dem Gabon. waaye bu ko yàlla dellusee amul sikki sàkk ne bu dikkee
lii mu santaane loolu lay wéyal nga xam ne kon lii day leeral ne day tax murid yi gën a dal seen xel gën a dal xam ne liñ doon wax ndax yoonu géej gi andi wuñ ko ak leeral ko yuyu waaye dañuy ñëw rek pour leeral li nga xam ne moom la sëñ bi doon dénkaane ndax bi nga xamee ne sëñ bi mi ngi ci géej gi dafa am ay rumeur yi doon am ne sëñ bi génn àdduna waaye leetar bi mu dikkee day wane ne sëñ bi booba mi ngi dund ndax amoon na yenn rumeur yi wane ne sëñ bi dafay jóge kon loolu yëpp day wane ne kon sëñ bi booba mi ngi dund am na beneen leetar boo xam ne it day leeral it maanaam njàngale mu nga xam ne moom la sëñ bi santaane ngir taalibe yi di jàng ak tegu ci yoon wu jub beneen leetar bi mooy bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala al ahadi al amin sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa tabiin amma baadu فمن عبد ربه الغني به محمد بن حبيب الله كان الله له وللمسلمين وأسعده وتولاه تحية وسلام يسيعها تبشير وزيارة ونصيحة ورضوان ومودة ومواصلة وإنارة إلى جميع أحبائه وأخلائه في الله لله وإلى جميع إخوته في الدين والدين موجبها إعلامكم بأني ولله الحمد والمنة على خير وعافية وسلامة الدين والبدن وبأني راد عن الله تعالى رضا لا سخط بعده وعن عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم ثم أنكم أيها الإخوان عموما وخصوصا فجزاكم الله خير جزائه صلى الله تعالى عليه وسلم ثم إني أوصيكم ونفسي بملازمة كتاب الله تعالى وسنة نبيه صلى الله تعالى عليه وسلم والعمل بما كان عليه السلف الصالح فإن هذا الزمن زمن خاصة النفس التي أخبرتنا به أحاديث الصحيحة بلا شك وليجتهد العلماء في العمل بما علموا وفي التعليم من جهلوا وليجتهد الجاهلون في السؤال وفي التعلم وفي القراءة على العلماء فإن الحق يعلو والباطل ينخفض ولن تجد لسنة الله تبديلا وأبشر بأني لم أحتج إلى شيء هنا مما يحتاج الغريب إليه فإن الغني الذي له الملك وله الحمد يحيي ويميت القدير على كل شيء أغناني به عن كل ما سواه غير أن قلبي يشتاق إلى لقائكم لتطيب نفوسنا معا وما ذلك على الله بعزيز فإن الأمر كله بيده ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم nga xam ne lettre boobu it sëñ bi da ko bind maam Thierno Ibra Faty jamono yi nga xam ne mi ngi ci Gabon gannaaw bi mu tuddee yàlla sant yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy aji ginde ji nekk ku wóor de suñu sang Muhammad ak ñooñam ak saxaabaam ak ña ko topp ñépp gannaaw loolu
bataaxal bi mi ngi jóge ci jaamab boroomam bi nga xam ne boroomam mooy aji doylu ji ci moom mi ngi tudd Muhammad di doomi Habibullahi yàlla na ko yàlla nekkal ak bépp jullit te texeel ko te méngoo ko maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal jàmm goo xam ne nii ñaan googa jàmm googa ak nuyoo gu kat mbégte moo koy gunge ak siyaara ak laabiire ak ngërëm ak sopp ak jokkoo ak leeral ci mbooleem ay soppeem nga xam ne mi ngi jëm ci mbooleem ay soppe maanaam xeeti nuyoo buubu yépp mi ngi jëm ci mbooleem ay soppeem ak i xaritam ci yàlla ngir yàlla ak jëm ci mbooleem ay mbokkam ci diine ak deret li waral bataaxel bii nag maa ngi leen di xamal ne man mii kat maa ngi sant yàlla ci xéewalam yi ak yiw yi ak jàmm ak muccug diine ak muccug yaram yépp maa ngi ci sant yàlla bu baax maa ngi leen di xamal ne man mii kat maa ngi gërëmloo yàlla gërëm loo xam ne nii mer du ca am ba fawwu te it gërëmloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen it maa ngi leen di gërëmloo yéen ñi nga xam ne nii yéene samay mbokk ci jagle ak matale yàlla na leen yàlla fay ngeen ji fay ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu it maa ngi leen di dénk sama bopp ci taqoog téereb yàlla bi nga xam ne mooy bu kawe bi téereb yàlla mi nga xam ne moo kawe ak sunna si yonentam sallallahu taala alayhi wa sallam ak jëfe ko comme ni nga xam ne salafu saalix ca lañ nekkoon na ngeen nekk ca loola mooy taqoo téereb yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ko jëfe ni ko salafu saalix doon defe nga xam ne ca lañ tegoon seeni tànk yéen it na ngeen ca teg seen tànk di ko jëfe ndax jamono jii kat jamono joo xam ne nii kat maanaam bakkan day yàqal nit comme ni ko yenn xadis yi maanaam xadis yu wér yi ni mu ko leerale nga xam ne lépp jaamu yàlla goo nar a def bakkan daal la cay xiirtal nar la caa gàllankoor na nga fexe ba teg sa tànk ci alquran ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ko kilifa yi nga xam ne yu baax yi jiitu woon di ko def muy salafu saalix te it boroom xam-xam yi nañuy farlu di jëfee lañ xam ak di xamle ñi nga xam ne dañoo réer maanaam ñi nga xam ne xamuñ nañ leen di xamal te it ñi nga xam ne xamuñ it nañuy farlu di laaj luñ xamut nañ ko laajte ak it nañ farlu it ñi xamut nañ farlu di jàng di xamlu di dem ci boroom xam-xam yi di leen jàngal ndax dëgg kat day kawe waaye caaxaan day suufe te yàlla nag lam wax loolu rek kay xam walan tajida li sunnatillahi tabdila sunna si yàlla moom doo fekk mukk muy soppeeku yàlla lim wax ne dëgg mooy wéy mooy kawe caaxaan mooy suufe kon nag ki nga xam ne xamut nay laaj boroom xam-xam yi ba noppi nag di xamlu di jàng boroom xam-xam it nañuy jëfe seeni xam-xam lañ xam nañ koy jëfe ba noppi liñ xam nañ ciy jàngal ñi xamut kon nag na nga bég ne man mii kat musuma soxlawoo musuma aajawoo ci dara li nga xam ne ku tumuranke dana ko aajawoo maanaam mbiri àdduna daal yitteeluma ndax yàlla mi nga xam ne nii mooy aji woomal ji yàlla mi nga xam ne mooy aji woomal ji nga xam ne moom rekk moo am nguur te moom rekk moo yooyu ak cant
yàlla mi nga xam ne mooy dundal yàlla mi nga xam ne mooy dundal yàlla mi nga xam ne mooy reye yàlla mi nga xam ne mooy borom kàttan yàlla moomu rekk laa doyloo te yàlla mooma woomal ba nga xam ne nii soxlawuma lu dul yàlla rekk soxlawuma ko waaye nag lu dul nag ne sama xol bii nag namm na leen lool ba bëgg a ñibbisi maanaam ba fii ma nekk ci Gabon sama xol bi namm na leen lool ba bëgg a ñibbisi ndax bu ma ñëwee suñ xel yi dana dal maanaam mooy danañ nammanteku te loolu yi nag jëfewut yàlla te yàlla mën na koo dogal ndax mbir yépp mi ngi ci loxob suñ borom te amul benn pexe wala benn kàttan lu dul yàlla moo ko dogal nga xam ne kon sëñ bi mbind leetar bi maam Cerno Ibra Faati di ci soññ ci wàllum njàng yooyu yëpp ak di leen wax ne fii ma nekk nii maa ngi leen di xamal namm naa leen te bëgg naa ñu daje waaye nag lépp rek yàlla dana ko dogal te yàlla dogal na ko ba mujj gi ñibbisi na ba gisaat njaboot gi ak taalibe yi leetar bi day wane ne yàlla Sëriñ Tuuba mi ngi soññe ci taqoo ci jàng téere bi yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak dox ci doxiinu salafu saalix ak di soññu boroom xam-xam yi yi ñuy jëfe seen xam-xam ak di laabiire ñi nga xam ne xamuñ ak di leen xamal ak di leen orienté ñi xamutit nañuy laaj ba noppi di jàng lii nag mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wu jub wi nga xam ne mooy dëgg nag day kawe ba faaw wuuteeg caaxaan day suufe di suufe ba faaw lii nag mooy doxaliinu suñ boroom ci kaw suuf te yàlla nag aw doxaliinam du am changement kon leetar bi sëriñ bi da ci leeral ne amul benn soxla amul aajo woowut comme li nit di aajo woo maanaam nit ku tumuranke ci aada maanaam ki tumuranke li muy soxla ci aada yooyu yëpp sëñ bi nee na amu ci soxla lim soxla woo daal mooy doyloo yàlla mi nga xam ne yàlla mooy aji wërsëgal ji yàlla mooy borom kattan gi te it yàlla moom mooy dogal lépp lu am rek yàllaa ko dogal nga xam ne ba noppi it sëñ bi it di wane foofu it ne maanaam namm na dajeek taalibe yi personnellement ngir seen xel dal ndax tukki gi nga xam ne moom la sëñ bi tukki ak tumurankeel ga nga koy tumurankeel loola it am na lu muy def ci taalibe yi waaye bu ñëwee bañ gis ko seen xel day dal te dañuy am contentement nga xam ne leetar bu am solo la nga xam ne sëñ bi moom ko bind nga xam ne it loolu it da ciy wane it ak jokk leetar bi sëñ bi mi ngi ciy wane it ak ñeewante ak yërëm ci taalibe yi ak soppeem yi ak mbokkam yi te it mi ngi ciy wane it ne maanaam lim ko waxee ne ila jamii ahibaihi wa axillaihi fillahi lillahi wa ila jamii ixwatihi fi ddiini wattiini tumma ankum ayyuhal ixwaanu umuman wa xusuusan nga xam ne leetar bi comme ni nga ko waxee ne leetar bi mi ngi jëm ci mbooleem soppeem yi ak i xaritam ci yàlla ngir yàlla
ak mboolem ay mbokkam ci diine ak mbokkam ci deret daa di waxit ne lettre bi mi ngi jëm ci yéen it yéen ñi nga xam ne yéenay samay mbokk yi ma gën a jege ak mbokk yi matale yépp rek nga xam ne mbokk yi matale yi moom day daal di làmboo mbooleem murit yi ak mbooleem jullit ñi waaye mbokk yi nga xam ne mooy mbokk yi jagoo mooy ki nga xam ne moo ko wuutu woon jamono yooya nga xam ne booba moo yore njaboot gi di maam Cheikh Ibra Faati ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal ñoom ñépp maam Cheikh Anta borom gaawaan borom saam ñoom ñépp ci lañ bokk ba ci sëñ Masamba sëñ Aafe ñoom ñépp nga xam ne ñoom la bokkal ñooñu ñooy mbokk gu jege maanaam mbokk gu jege gi ak mbokk gu matale gi ñoom ñépp sëñ bi matale na ko ci leetar bi ñi ñëw ci leetarum ñetteel bi da ngay gis ne maanaam sëñ bi it day daal di soññe ngir ñu saxal gën a feddali njàngum gone yi ak sax nit ñi sax maanaam jigéen ñi ak seenum njàng ñoom it ak jiite taalibe yi ci jàkka ji nga xam ne yu yëpp mooy leetarum ñetteel bi mooy alhamdulillahi ala kulli xaal wassalaamu ala baabil kamal wa man iqtafa athaaruhu min arrijal hada wa innahu ila almuridi sadiq wal axi raiq ibrahima salaamun taamun wa ikraamun aamun mujibuhu an taallama bi anni ala xayrin wa caafiyatin wa anni aamuruka bilittihaadi fi taallumi wa taalimi wa fi lmasjidi wa muri nisaa bilittihaadi fi lqiraati wa fi lsalaati wa fi ljuluusi fi buyutihinna wa qad waradat fi risalati oxra hadihi alcibaara siyaadatan ala alawaamiri saabiqa wa amuri sibyaana bilittihaadi fi tilaawati alqur'aani xifdan nga xam ne leetar boobu moom la sëñ bi bindoon maam Cerno it bi mu nekkee ci géej gi mooy maa ngi sant yàlla ci bépp mbir mucc ak xéewal yàlla na nekk ci ki nga xam ne mooy baabul kamal mooy ki nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy borom mat gi maanaam képp kuy mat rek moom mooy bunt bi mooy mat mooy matale ak képp koo xam ne it yaa ngi xeeñcu jeexintalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay ñaanal it xéewal ak mucc yàlla nekk ci yow képp koo xam ne yaa ngi xeeñcu jeexintalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bokk ci góor ñi maa ngi la koy ñaanal maa ngi leen di yëgal ne leetar bii kat mi ngi jëm ci al muridi sadiq ilal muridi sadiq nga xam ne mi ngi jëm ci murid bu dëggal ba di mbokk moo xam ne ni di sama mbokk nga xam ne mooy sama rakk Ibrahima Faati maam Cerno Ibra Faati leetar bi ci moom la jëm si jàmm gu matale ak teraanga gu matale nga xam day mat sëkk maa ngi leen koy ñaanal di xam ne di wane ne leetar bi kat li muy waral maanaam li ko tax a jóg mooy na ngeen xam ne man mii di wax ak yéen man Serigne Touba maa ngi ci jàmm maa ngi ci aw yiw na seen xel dal maanaam fii ma nekk ci Gabon maa ngi ci jàmm maa ngi ci yiw maa ngi leen di digal ngeen farlu ci jàng ak jàngale maa ngi leen di digal it ngeen taqoo ak jàkka maanaam di jaamu yàlla di julli ci jàkka yi na ngeen digal jigéen ñi it ñiy farlu ci jàng ak di julli maa ngi la koy digal nga digal jigéen ñi ñi farlu ci jàng maanaam xam lu seen faratay diine ak jamono yiñ toll ci jàng alquran ak xam lu seen faratay diine ak di julli di saxal julli juróom ak di toog ci seen kër yi
maa ngi la koy digal nga digal ko jigéen ñi. am na beneen leetar boo xam ne it maanaam wax ji it maanaam dolleeku na ca mooy nga xam ne leetar bi jàngoon nañ ko mooy digalal gone yi tu tànk yi digalal gone yi ñi farlu ci jàng alquran te mokkal ko digalal gone yi ñi farlu ci jàng alquran te mokkal alquran jooju nga xam ne muy ndénkaani yu am solo nga xam ne lii lu néew la ci leetar yu baree bari yoo xam ne ni sëñ bi da ko doon bind maam Cerno jamono yi nekkee ci géej gi nga xam ne fu mu toll rek da ko daa bind waaw nga xam ne leetar boo xam ne day jóge ci sëriñam di mbokkam Sayxul Xadiim nga xam ne jamono yooya booba mi ngi ci annexilé maanaam jamono ñu ngi ko génne mu nekk Gabon nga xam ne leetar yu bari yi day tegtale ne seen diggante ñoom ñaar musta dagg maanaam sëñ bi da ko doon yónni ay leetar di ko wax ne ko defel nii del digle lii del digle lii del digal jigéen ñi ñiy julli di jàng alquran del digal xale yi ñiy jàng seen faratay diine di jàng alquran te mokkal ko del digal nit ñi nañuy topp yàlla topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne loolu leetar yi loolu la tey da ngay gis ne xibaar yi it maanaam li nga xam ne mooy xew ci diggante taalibe yi yépp sëñ bi da ci daa jot da daa agsi ci moom maanaam da daa agsi ci moom nga gis ne woon leetar yi it da daa agsi ci maam Cerno addiye it maam Cerno it daane bind leetar di ko jox sëñ bi maanaam di ko booleeg addiye yi nga xam ni moom la ko taalibe yi jox ak addiye yi boppam mu dajale ko yónnee ko sëñ bi ci géej gi nga xam ne xëy na dees na wax ne am na ay diggante yoo xam ne nii maanaam jamono yoo xam ne sëñ bi xamuñ woon fu mu nekk am na diggante boo xam ne nii sëñ bi mu nekkee ci géej gi maanaam am na diggante boo xam ne nii moom sëñ bi xamuñ woon fu mu nekk nga xam ne leetar yi nam doon ñëweewu ko ndax loolu li ko waral mooy colonialiste yi ñoo ci doxoon ci diggante bi yooyu yëpp liñ ci jublu woon mooy maam Cerno bi fi mu nekk nii bu fi nekkee ab diir xamul fu sëñ bi nekk xëy na taalibe yi mën nañoo dem am yàgg ñoom it ñi daal di yokkat daal di tasaaroo dem moo taxoon yu ci bëree bëri ñi ko doon baare nanguñ yenn information yi di ñëw ba nga xam ne maanaam xamuñ woon fu sëñ bi nekk yooyu yëpp nag colonialiste yi ñoo ko doon def waaw ñoo ko doon def ñoom maanaam pour andi ak sikk sàkka ak bëgg a tas mbooloo mi yooyu yëpp ñoo ko doon def nga xam ne demoon na ba mujj gi sax ñu bëree bëri amoon ci jaaxle ndax am na yenn rumeur yi doon am jamono yooya di wax naan sëñ bi nga xam ne dañ doon wax naan ñenn ñi di wax ne sëñ bi nekkatu fi ak yu mel noonu nga xam ne ay yenn rumeur yi doon nañ ko wax waaye nag ki nga xam ne mooy waajuram di soxna Faati Isa Diop nga xam ne moom moo nekkoon ki nga xam ne moom nga xam ne ku gëmoon sëñ bi la te dëggaloon ko nangu wooteeb sëñ bi moom nag suyee na ci rôle bu am solo ngir calmer murid yi yu góor yeeg yi jigéen yi ci wax yu ñu doon wax naan sëñ bi dafay jóge yu mel noonu yooyu yëpp maanaam mu calmer ko ba nga xam ne mujj gi dem na ba maanaam mbir mi xam ne léegi yooyu yëpp ay rumeur la woon waaye wérutoon nga xam ne mbir mi noonu la saxe ba sëñ bi daal di dellu si ci géej gi xam naa dañuy jéggulu ñëpp rek bu fekkee am na lu ci jub ci suñ borom la bu fekkee nag am na ay téq-téq
matari doomu aadama la wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu